sonal xamal ni tay jeexna kuy jaay ker bu gudde nga lamblé li lambe dekk bi te sonal askan wi modi tangay tax société bi di xum andi len promotion bu spécial bu amul fenn dalay may ker nga feex feexlu du ca yam nga ker ba nopi daldi kerlu fo man ci nek ci remité tangay sonal la bo ñuy promotion ker nya ak xum da ngay feexlu ba doyel do fay dara nya ak xum dal ker duñu ko jaay détail grossiste lañ ci waxtu xibaar re jëtati na nja maangi lañu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم خوم ماغي لاي فاي سونو كادو دونو كو فارخ فارخاي موي ملني كي تياخ دينن كو تاك تيكي توتني كوتش تي اي كاتش دو تي راخ خيباري تاي وين بونكو لا وون بونكو لا تي ماتش سينيغال بيغا خامتيني سي مو دوخ تي ديغنتيم اك ماداغاسكار ماداغاسكار لا سينيغال وور فوتبول تاي ناك ньо ام تي ريبورتاج بو دوي وا غانوك خيباري لي تي يينه كاي خيباري بور ньо ñaanalent ba leug ak jam لول نا غيناو باك بي لا نكو فارام فاتي غن كو ياتال نين غن كو تيو لول نا ñaari دومو نداي جاكارو تي ديغنت نيال اك خوم Sénégal fa bari entraîneur di waaw Sénégal nak mom buy football ñepp ay coach ñu ñepp coach la motay nak ñu dalal ci Ali Cissé waro di seddo tamit kiyam salaire am di deglu sénégalais non non muy seddo salaire am ak ni ak waxe sénégalais yott ah ñepp ñu fam ide men dalal sun gan gi ba paré ñu dalal ko xamanteni ni ancien footballeur la won Demba Yaroka lañu wax jugé ba fouta ñoo fi Demba ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay nuyu Demba ma ngi lay fay yow mi xamanteni yow yaay Nja akum. Non, qui moi Nja, mon maïkou. Nja akum. Merci, du kum. Kum. Mais pelle. Comme poule, poule. Oui, diogoro. Kaw mu deuguer. Ñu wax né ancien footballeur nga won. Sénégal jugé ci Coupe du Monde. Laj lañ ko mëna tuddé. Xamu ñu essayage la won. Ñu jëmaatam ci qualification Coupe d'Afrique. Wa. Sénégal diko wadjal. Yow en tant qu'ancien footballeur sa xalat ci équipe bi ak tam say proposition yoy joxe bala ñu jëm ci qualification yoy e joni non kono non man ni nga gis ni may wak ak yow football na club yu bari ci monde bi comme grand jour waaw kam nga wak nako fi ci télévision yu bari fuma dem iwiti ma rek man wak nako suñu course bi nga kamantini mom moy dajale sori Aliou Cissé moy goal bi moy coach mom moy Khadim Ndiaye moy goal bi kolon Khadim Ndiaye boy Khadim Ndiaye wa moy goal bi ala mom moy attaquant bi wa yeen kamulen wa yeen kamulen joni ko course bi wa lan mo tag mu échec wa mu percal wa mom dafa jëlul zor yi mu waron jël bu jëlon zor yi mu wara jël yi nga kamantini woko nako mom mi nga kamantini moy entraîneur bi moy Boubacar Sarr lokot ay nene xam ngeen Boubacar Sarr lokot moy entraîneur waaw mom Abdoulaye Sarr waaw di ñom ñoy tok ci baat waaw newon nako na jël ñen jigen ko proposé won gor gi sidje gor gi gor gi sidje do basketteur bu la di ha odo adelfo mendi adelfo racine kan racine handal maja koku pour le jala sant handal maja ñoo ay joueur lañ ay football dañuy football mais ñoo ñun minu ñu leen ci senegal quand même yeen kamu leen man ma leen kam ñoo ñun niñu mil moy ay crambo jaaw de defo nak kara koku suma serigne koku moma ñaanal suma nag yi ma suma kari tabaski bi ma jaay lepp kara ko dafa am ko ko tuddé ko xamna mbour la dekk kara mbour kara quoi jour la trondom koku kana AC Pikine lay football dede fi ñi wax yow mu ngi signé contrat France championnat France Farès wa ah mu ngi football Farès wa ko kawmo xamoko man ki ma kam moy odo no wietelo cierno yum afani serezo Afani Bakan Bor kan hein Bakan Bor jour le mom football yow yeen jour nga na football non yow ñoo joni non kon non joni non ci Senegal fi ñu min ñi ngeen min wa yo xamé tay demo nañ ba nek ci radio wala ñoo xamé football nga ñu man football do na ak no wieto no Ablaye Diaw Bekay Mbay Kadim Sam ñoñu ñun ñoo bokkon terre bi di football afani
Ligne des champions. Ah, bah. Real Madrid, moko djel mo doro final bi Sénégal. Sénégal bi Sadio Mané mom mo dougal ben bi bi kum baxna légui Sénégal la won légui ce cadeau gu mujj suma det té ba dé ses da ngén ma invité pour ma wak ni équipe bi sokla ni équipe bi bañ da ngén may dégg lo wak wa légui dal ce cadeau gu mujj mais solo légui ce cadeau gu mujj ci ngay waxalé lol ci walu xarfu fu aussi nga waxal ce cadeau gu xarfu kouf waaw comme affaire Serigne Sangat yi ñaan yi dal Sénégal ah putel bi waaw comme yeen ay pon ngeen ah ñoon ñunen gu hen gën fulbe ay bobu da ngay ñew suma kër ma jox la ben bouteille non lool président nga wax mo mou lay gérant président ban waxal rek mo Sénégal bi nga xamna jëlé ci tay moy premier sénégalais président de tous les sénégal waaw ay mi fami joon ko ñi doon lool buggoon pour nga wax manam nga wax ko lo xamanteni ci tay mën nañ wax ni sax peut-être buñ ko defé bi inshallah ñew Sénégal kam nga man tasque bi passé ma carrière daf lambone waaw po suma amé lumay ñaanal ma ñaanal suma bop waaw xam nga pas ni wala légui so ngeen gissé internet bi waaw ngeen ne ko wo ces réseaux Socrates Basile Boli on pas ni yow fo nga goudi pas mi kay kam na goudi Solari Zidane xamna ñu kam nga Solari xamna Solari kam nga Salgado xamna Guti xamna Rivaldo Carlos ñoñu marak ñom ñoo doon football fan man football na farba bu yimbal waaw ak fan kenn wax lool yimbal yimbal bu farba football na fof ak fan football na ginaaw ray waaw football na odo oh ñu wétono fan yow kana wacce go liggé yow sa ki bi ñu man dama joggé liggé yow masong masong la ka masong de merci sokla na dégg to dal jollof ak bonne équipe bo football han yimbal farba bu yimbal toj na fof farba bu yimbal jël na fof coupe du monde waaw farba bu yimbal jël na coupe du monde Sénégal kay mo yambal waye farba bu yimbal jël na coupe du monde est ce que diawale wako national ala ko coupe du monde d'accord sa cadeau gu mujju lan won lamb ji dem aussi ngoy siwu lamb ji lamb ka wa lamb ma ngoy siwa mo sa mbeur o do duba les ci acte ya ni tolo ko baxna sa cadeau gu mujju man ni tolo na baxna ko bal mo rek ki jël roi des arènes bi xam nga ko roi des arènes wa mo dal ni kay kala o do lang sané wa sa cadeau gu mujju askan ñu jéggul dé sa cadeau won roi des arènes waaw sa cadeau gu mujju suma cadre fumay tek fay jexale wa fay teje ma ngi nuyu wa foot wa dara jollof ko bandum ma ngi nuyu tamit wa fatik amna fay mbok sereer wa foto bi sama dekk la fatik wa fatik de fatik ñu nuyu wa ana lu da ngay sédal lamb kon dama sédal lamb yow kam nga mang de ñun ñep xam nañ len kay yow kam nga mo fadam haa sun ta invité ni sa addu du ko rawle ya kon yow am nga whatsapp wat ko ndum do djegul lolou dañ koy lek wala dañ koy nan ken lek ko ken nan jerejeuf askan wi ñi ngi djegul ma ci whatsapp bi baaxa ba dinañ la ci may bu noppé inshallah ma yobale ko suma dé yobbu fure whatsapp inshallah waaw inshallah whatsapp dé kam na mo tanga leer nañ deug la kay on jaaramo nani waaw jaaramo nani man gis nga club bi la doon football club bi mu ngi tuddu AC no wietono on ji li ki nga fa def le li 1971 ay bi la doon football ay guñ da football kele bu nar la at bi toy ci bi imira ni nani temere jene bi imira arab temere jene bi dugal na temere jene bi ñaan ko fayo ma ngi don faye ku temere juroom ben fuk jere jef askan wi ñi ngi jéggul ci xamanteni ci damu dama ma ngi ko suma kari wa jere jef ak suma beyi bala ñoo ko jere jef heureux dela fi wa ngen mo wona de insha allah bu ba ni la wa a jegi numéro de jaru ko dinen ko jël ci suuf ñi ngi ñew on jaarama nani allah akbar jaarama mi jaaram bay jaru jegalu askan ñi ngi jégul ndax ki ya nga fi indi man kay ya nga fi indi xum andi nga ko fi ya ñoko fi andi ngay dede
Ils donnent charge qui marche sur les galères. Ils ne caillent aussi. Ils ne caillent pas. Nous jégons nous. Nous mon agneau, nous achetons un monde. Chabab. Nous jégons nous. Voilà. Mais pourquoi alors? C'est un gars qui me semble qui a mis une fois une indice à Dakar. Jégons n'ako. Comme il y a tout à bas des kilos. Non, Khalim Sambo. Y a le boulot de sa femme. Amin. Fail. Y a le viril. Dakh mang mon mon affaire aïe daouda. Mon ami a rêvé pour y bouger. Khalim Sambo. Jeff, rien moment les Sénégal, pas n'importe quoi voilà. Tiré au milieu pour décaler. Gilles sont une verte, bim on a gagné. Valérie, qu'on a rachetée. Qu'on verte. Vous m'avez dit c'est un bol bat. Dakh boule rêve de fanat. Te cholie, chat bokhomat. Perha. Si tu as un état mon papa. Hum. Gai. Mais gai, nous jégons un gagne. Some love. J'attends bisous bisous. Sun wadi oh. I love you. WhatsApp avec moi les gars. Avec moi les gars. Gai, nous disons bon bah bah, sun sponsori. Du coup, j'ai jeffel. Wow, bon les gars. Comme comme d'après. Nous avons fait des petites promotions. Kergi, wow. Coup de crack, dans le jour Kerg, bangar doyle, comme n'importe quoi tanga jambo. Kutangai dun sonal khaman ni taijir na kui jai Kerg bugudi engalambele lilambe de kibite sonal askanwi modi tangai tar société bi du hum andilin promotion bu spécial bu amulfen. Dalai mai Kerg nga fer ferlu du chayam nga Kerg banopi dadi Kerglu. Fomanti nek chiremite tangai sonal la bonu promotion Kerg nga akhum dangai ferlu badoyle do faidara nga akhum dal. Kerg dunyo kujai detail grossiste lensi.